allahu dëgg-dëgg mooy ismu zaat mooy turu yàlla bi sax ci yàlla. yéen a ngi si des ay mbubb la rek yàlla day nekk rahman suñu mbubb bi nekk sabu suñu mbubb bi nekk malik waaye kan moo koy doon jëmm ji allah c'est le vrai nom de Dieu nga xam ni mooy nekk yàlla miy feeñ lépp soo xamee luy arrahman allah day nekk arrahman nekk la soo xamee sens yooyu sax nga comprendre nag ne yeneen tur yi dañoo ñëw nag dugg ci jëmm yi yàlla comprendre nga waaye allah sax nit mosuñ ko tudd te kenn du ko tudd allah mooy ki jayee ku yeyoo jaamu te jaamu gi moom dong moo ko yeyoo loolu mooy allah mooy ki nga xam ne moom kese moo yeyoo ñu jaamu soo ko jaamoo mu jariñ la soo ko ñàkkee jaamu mu loolu moom donc loolu mooy allah léegi nag su fekkee yaa ngi liggéey nga ne la ilaha illallah nga def at ñaari at fukki fan sans départ yoonu yàlla nag di nga gis ku xëy tey yegg tey di nga gis ku toog 1 an du yegg di nga gis ku toog 100 ans ba dee du yegg waaye ñoom ñëpp am nañ mérite ndax ñoom ñëpp dañoo sóobu ci yoonu yàlla c'est-à-dire ki sóobu ne maa ngi dem ci yàlla même bu demee ba dee te yeggut am na yéene ku yegg na waaye nag amul këccu yàlla wuñ ko les secrets dëgg-dëgg mbóot yi xamu ko parce que am na koo xam ne laa ilaha illallah la wax ba dee waaye nag ki ne allahu nag léegi wóor na moo ngi mel ne kuy seet benn garab naan laa ilaha illallah di làmbatu dafa gumba di làmbatu ba daj garab bi ne sa càpp laal garab bi kooku waratul wax laa ilaha illallah seetatu ko jàpp na ko téye na ko wóor na ne existence yàlla nekkatul lu muy wax lu muy sikk sàkk lu wér la mu ne allahu nga xam ni jaam bi su deewee rek jëfam dog mais xam-xamam day yokk moo tax nit ki suy dee xam-xam bi bépp muuraam bépp aji dee bépp nit bu nekk ci sukuraat moment bi mu ciy nekk boroom xam-xam bi gën a mag ci àdduna aji dee jii mësta jàng moo ko ëpp xam-xam parce que li tax dañ ko dindil kiiraay yi bi doxoon diggante moom ak àdduna ak liy tax muy gis léegi gis na ko parce que kiiraay boobu ki ko mën a gis avant muy dee mooy tuddkatu yàlla bi nga tudd gis nga benn yoon moo am mooy tudd yàlla ci tur bi sooy tudd yàlla kiiraay bi dox sa diggante yow ak àdduna ak barzaq dafay dañ nga comprendre lan moo tax nga ñëw soo ko dul tudd da ngay nekk ci réer ba waxtu dee ñëw yàlla muur la kiiraay bi mais foofu le seul problème munoo dëppaat dellu si da nga gis nit ki di bëgg a jóg di daw parce que xam na ni comprendre na waaye yàlla na ko nag waxtu jëf jeex na nag actuellement dama lay wan rek bu défilee jëfi ba jëfi jeex mu faatu ñu suul foofu nag am na durée bu mag mais pour te dire li may wax yëpp mooy yoon bi nit di jaar pour xam yàlla pour am xam-xam nekk xam-xam bu mag nekkul ci tiire mooy tudd yàlla bu sew na moo xam doo ko boole dara day dem ba yow nga am relation ak yàlla boo xam ne di nga comprendre lan mooy sensu àdduna mais malheureusement li may tiit Sénégal réew mi dafa mel dafa dof xam na seetlu na àdduna mais Sénégal bi ma di dafa dof nit ñi dañu jóge ci ak nite wàcc ay jamono ay années 80 dañoo wàccoon ba tolloo xar yeeg mbaam yeeg mais génération 2000 bi moom dañoo nekk ci suufu xar yi ak mbaam 3 étapes bu ñu jëlee suñu maam yi ñoom gis nga ni ñu meloon ñu ñëw ba benn jamono après indépendance ñu ñëw ci kii mooy la xam ne xalaat nal insaan fii ahsani taqwiim yàlla daf ñu bind ci melokaan bu rafet waaye nag suñu dof-dof loo waaye nag suñu fooyee waaye nag suñu bàyyee tudd yàlla summa radadnaahu asfala saafiliina dañuy nekk ci suufu bàyyi na boo puniree bakken bi a nas nga xam ne moom lu bon ak lu baax rek la bëgg lépp lu bon lépp lu même bu dee daa dagan bëgg na te mu neex wala mu bon bëgg na daf koy dundal daf koy may force moo tax am na ñoo xam ne mënoo fexe ba ñu xalaat yàlla parce que force bakken bi dafa ëpp doole force ruux bi amuñ sax équilibre
dafa déséquilibré su déséquilibré rek nit ki day dugg ci àdduna 100% àdduna da koy wër partout il pourra jamais comprendre xanaa waxtu muy dee mooy yeneen saa sa wax ne annaasu niyaamu fa iza maatu intabahu waxtu bu nit di dee rek lay yeewu nit ñu bari bu ñuy dee la ñuy yeewu fekk c'est trop tard ruux gi nag ruux gi aussi day toog fu sori booy topp àdduna ruux gi day toll fu sori boo amee dégg-dégg yow nit ki mooy nafsu lawaam bi am na lu lay diinga ne la te ngaa defaat wala ngay def mooy ki nga xam moo ngi def lu bon di ko commencé rëccu mu di ko naqari muy jooy ruux gaa ngi fu sori nag di jooy moom kontaan moo tax bu ruux dundee bakken jooy bu bakken dundee ruux jooy su fekkee nitu charia nga woor julli lekk lu neex topp kii ruux gi dina dem fu kawe dina nekk ci équilibre bu normal dina nekk nit ku baax quoi nit ku baax mais li raw baax te gën te neex mooy nga fexe ba loolu nag dimension bu extraordinaire la yàlla moo koy maye mooy nga fexe ba ruux gi am doole ba bakken bi di jooy ba tey boo ñemee lu neex rek bakken bi jooy ci saase saa nga wax ko gis nga li wax ni expérience la boo xam ne ci ngay comprendre ne nit am na leneen lu ne ci moom bakken bu demee ba yow tey nga lekk lu neex wala nga def dara loo daawul def sa rongañ tuuru te waxoo ko mu tuuru mu mel ni nga am émotion mu mel ni nga gis ñu gaañ kenn sa rongañ tuuru lan moo tax nga lekk lu neex rongañ bi tuuru parce que bakkan bi daf ko doon laaj il a demandé trop dafa bëggoon lu neex da nga ko yàgg dóor da nga ko yàgg sonal da nga ko yàgg maltraité